ñu ngi xaar avec impatience li nga xam ne tey mën nañu ko fi jëlee nenne. Mu am solo lool na fi jëy. Allo? Waay nenne waay. Man mënuma la def compliment ndax da nga may wax sama bopp. Non jongomaa nii nag man nag ku ma complimenté dama la naan comme d' habitude rek léegi dama correct bu njëkk dama daan wax ah man rek mais léegi comme d' habitude wala ay je sais. Wala ay je sais dèjà. Wala damaa mën. Nuy naa la nenne nuy suñu papa Ahmed Khalifa Niass nuy aussi l' équipe de Numbelan je suis très content de les retrouver sama gaay nuy tamit Fatou Abdou Ndiaye nuy Oustaz nuy ñi nga xamante ni tous les soirs ñoom ñoo ñuy suivre sur le grand plateau. Dama doon wax honneur aux dames comme après on suit hein, la logique tout en jaune tey moom da nga allaaji wu. Ah bu mu tuddee allaaji Omar de war naa mën a allaaji wu di nuyu sunu papa sunu sëriñ Ahmed Khalifa Niass Sénégal ñëpp nangul ko xam-xamam et que sur de grandes questions ci débat yu bëri dañu ciy dégg kàddoom wala ñu ciy xaar kàddoom muy àddu di nuyu ñi ma bokkal plateau bi di baalu àq sénégalais di baal ñëpp àq mais di nuyu aussi waa diaspora bi comme nag tey dama tukkloore ma leen salmina bandiraabe xaalu pulaar kala béo mbiime e mbiimaami ma leen salmina fanay naabe et suñ ci bambe naabe daal dem nag nuyu waa Pikine. Jaaraam Cheikh Omar damaa ngi lay nuyu Oustaz Mohamed Mbaye. Sangu-sang yi. Alhamdulilahi allazi bi ni'matihi wa jalalihi tatimmu salihat wa bi fadlihi tataxaqaqu maqasid alghayaati wa bi tawfiqihi tatanazzalu alxayraatu walbarakaatu alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislaama diinan wa salaatu wa salaamu ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaquutati almutaxaqiqati xaa'itati bi markazi alfuhumi walmaani sayiduna muhammad salallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia alhuda bi hëddiin ila yawmiddiin. Nee na maa ngi lay ziar ci aljuma ji di la yëgi sa yëguwaay di la ziar bu baax tabaarakallahu di nuyu sunu bàyyi sunu kilifa Baye Ahmed Khalifa ñu ngi lay ziar góor gi di la baalu xaq di la baal di la yóbbante léegi rek nuyoo sunu papa Abdoulaye Mbaye Péex léegi la may wax ni booy commencé door nag ma ko nuyul ziaral ma ko bu ma demee këram lépp may borom bu ñëwee sama kër noonu nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi ci plateau bi ñëpp ak ñi ñu dalal di ñoom Moustapha nga xam ni fu ma jëm man ak ñoom la Fatou Abdou maa ngi lay nuyu di la ziar Cheikh Omar bi Chawkhin lam azal fihi faniya maa ngi lay nuyu di la ziar nuyu Nafi nuyu bu baax a baax Cheikh Omar itam Omar maa ngi lay ziar Pamtar maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar bu baax a baax te amul problème incha allahu taala dinaa ko géré ay ci nenne. Omar Faye leeral askan wi nuyu naa la. Maa ngi lay nuyu nenn di la ziar. Tey moom koor gi da la jàppoon ndax sànq bi ma lay woo munoo sax wax ak man. Déedéet. Man tàmm naa ko. Koor. Koor. Buy ñëw damay kontaan. Sànq du loolu laa gis de. Ndax mbégte lay am. Daaw resté chez vous nga bind fii. Waaw. Ren ñu bind grand plateau donc alhamdulilah rabi alamin. Ñu sant yàlla bu baax te xam ne am na lu yàlla may Sénégal. Te wane na tey si grand plateau yi parce que daaw ñun ñëpp dañu nañ fi di ñaan yàlla sunu koor gi yàlla na ko yàlla naw di nuyu sunu kilifa gii toog muy Ahmed Khalifa Niass dafa am réew ñu ñuy wax les identités remarquables te moom ci identité remarquable yi si la bokk que ça soit au Sénégal que ça soit dans le monde xam nga la moo neex ci nit nga nekk passeport boo ma ciy néew réew boo taxaw ñu ne kii Sénégal la jóge te moom bokk na si te la ma daan dégg ba fa rakam ba nekk yàlla na ko yàlla na yàlla yokk leeram muy Seyd Lamine Niass def ne l'islam du soppeeku waaye fu mu toll day ànd ak jamono ci waxam waaw. rek commencé débat ne ma Ahmed Khalifa Niass mooy sëriñam ma koy nuyu donc pour dire que ñu bëri sopp nañ ko parce que courage bi muy am li ñuy wax intellectuel mooy si yenn débat yi nga xamante ni sans tabou il vient prend une position wax ci li mu xam ubbi débat bi mais boo ko dégg nga xam ni niveau bu kawe lay waxee. Dëgg la ku amul àllewe bu kawe mënoo wax ak moom. Dëgg la donc li ñuy wax naan l'islam du soppeeku waaye fu mu toll day ànd ak jamono te nit ñi war nañ di ko sentir ci bu ñuy wax sentir nañ ko ci moom di nuyu ñi fi toog ñëpp ak jàngkat yeeg ñëpp yàlla nañu yàlla defal jàmm. koor gi ñu dugg nag am na lu sunu borom bëgg a wane nenne wane bi mooy du xiif kase moo tax yàlla orloo ñu waaye am na équilibre bu mu bëgg a créé entre le riche et le pauvre te ku ci ne nag war na si jàngat ci weeru koor jërëjëf.
di la jaajeufal bu baaxa baax Pape Makhtar Diallo ma ngi lay nuyu baaw neen Aïcha di la fay di nuyu suñu papa diko remercier parce que c'était pas évident tay mu ñeu def émission mais peut-être rus bu mo rus mo tax ba mako ñëwé sét ci jël ci ko mu and ak man diko jaajeufal bu baaxa baax ci déplacement bi ci disponibilité bi di nuyu sénégalais yi nga xamanteni ñu ngi ñuy sétan ñu nekk wa Saint-Louis du Sénégal ñu nekk Colobane ba ci Fass ak Medina ñëpp di leen nuyu di leen ziar mais aussi di nuyu ñu nekk ci plateau bi Cheikh Oumar Tala Nafi Dieye Fat Abdou Omar Faye ak sam waay ji nga xamanteni duma tut touram ndax loolu touram mo sel xamal lu mu sante waye tour bi daal sel na mais bu dul lool mom yaay leral ci sante bi de neena xamal lu mu sante manako yaay leral ci sante bi de ndax bi nga tuddu sante gumba lay diko lool bu tuddu sante kenn day bañu tuddu sante mbay xamna lu ko ni fegg donc yow gumba la joxna leçon bu baakha baax waaw c'est bien fait pour toi c'est bien fait pour toi sama xarit la waye na régler neena gisoko kérok ak balu ak bi mo yow ki yen say ma message ngi ko teggal sa tank fi ngi ko tek na régler wax na len ko dal na régler comme aliou am sori wul bu mu ko dal mi wax daga na lolou nga jotté ci yow wa baxna wa lolou jappalo rek yow bismillah alors mohammed bay xamna yow itamit and nga ak ay gan ay way kat yo xamné peut-être ken dotou len présenter xamna dinañ ñëwaat ci ñom légui lay doon dinañ ñëwaat ci ñom mais dañuy commencer rek par dalal suñu gan détendre un peu l'atmosphère di laaj rek suñu papa peut-être koor gi ñu ngi ci biir koor naka ngay dundé koor gi ak bienfait yi ñu dégg né que yang koy def mayé yi ngay mayé ci ramadan yoy yeb naka nga koy dundé papa OK jeur ngeen jëf na tambalé sax pour wax né jotaay bi amna titre bo xamné olof la té dana ci jek parce que boné grand ak place ñaar yu français la wayé bugane bu ko nexé mën na jël lima wax man té moy waxtaan wi olof yu sét wécc la té da fay and ak ni mu démé ndax fi waxtaan lañ fi def jangale newu fi warata newu fi ki neeku fi lu fi ne moy waxtaan wi waaw gannaa lool nak wéru koor wi ñun dañ koy dund de manière ordinaire man ñepp xam nañ ko danaay téro wéru wi 45 jours bu wéso ci biir ki téro wat ko 45 jours te loolu maa ngi ko tàmbalee ba may xalel nga xamné yalla def sama bay jogé fi mu amul muy fukkat ak ñaar sama yaay bolé mu ak sidi lamin sama rak ak salma leg leg dund bi jafé ba añ do am rer amul te mom nangul ñu dem ci yeneen bokk pour lekké fa moy nañ wor donc depuis âge bobu la commencé di wor donc personnellement ci man koor nekul lu bess niñ dan dundé ci fan yi jitu koor rek moom lañu ko ni di ko tunde danaay jox sax rendez vous ay nit yoo xam ne juste avant heure doog lañuy ne ñëw wala juste après mais l' essentiel koor jullit bi daf ko war a wor pour que bu leen fàtte ne jullit ñi ci weeru koor lañ xee xare ba dar te boobu ñu ngi wor kenn dogu ci kon nag koor ku mu tere def dara da ngaa laajul waa ba dar mi ngi noonu dans un premier temps na dem wuti ji xiif boo xamante ne doon ngeen ko dund bu ñu comprendre un peu ci peut être loxo bu jotul ginnaaw moo tax nga daan woox loolu c' est important nga expliqué ñu ko ba nga dem ba tàmm ko waaw situation yi moo difficile woon ci waaw moo di sama baay du fee jóge te aw ma fi néegu ndey ba mu nga Mauritani ma nga Arabie Saoudite fa suñu maam yi jóge ndax boo ma tuddee boo ñëwee 53 rek yegg ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mais moom li ñu daan wax dafa ne njaam bi ci gën a bon mooy ki nekk jaamu biiram le pire des esclaves c' est celui qui est l' esclave de son propre ventre kooku kenn mënu ko libéré waaw bi ci dafa ne bu ñu wooree ba ngoon jot bu jëloon ñetti doomi gerte sax lekk ko xëy na dogu mburu naan ndox naan ataaya yaag ñi lekk ganaar ak mi si yéen a yem suur nga waaw ak mais nit ki dafa war a garder dignité am ba xiif bañ a tax mu basaarde ko waaw mais loolu njàngale mag ñi la parce que ci loolu lañ leen yaree parce que fekk na ki ñu askanoo ci moom muy sayidatuna Fatima du min salaalai sallam
dañu togon don def koru nider defar sen biru ndogo bam bax am ku fa ñew ne miskin la amul lu mu lek ñu jox ko sen ndogo la baña ndogo ci ëlëk suñu worat ba ne tay mom nangam ñu ne am ku ñu ne mom jirim la ñu ne jox leen ko ñu tok 3e jour bi ko xamne jaam la bo xamne da fay éré amul ben mbokk ñu jox ko yalla wax na ko ci alcorane wa yut'imuna at'am ala hubbihi yaglel oustaz wa yut'imuna at'am ala hubbihi miskinan waaw wa yatiman wa asira mu ngok xam xam bu wor ñepp koy xamando sama xarit la xam xam bu wor ñepp koy xamando c'est important limu wax nonu dafa am importance xamna dinañ ci ñëwaat bu baax mais suñuy wax suñu